ñun ñëpp ñu maasee déglu ko di suñu kilifa di suñu lépp ñu jàpp ñi tam sëñ Mountakha Gueye ngir ko tey sa yàlla dina fi jël kàddu ak kilifa yi kon sëñ bi bisimilah. waaw kon ndigal dafa ñëw danoo bëgg ñun ñëpp ñu teewlu ñun taalibe yi ñu déglu sëñ Fallou bu sën yi mu defal ñu fi waxtaan yu am solo waxtaan nag ak jàng dafa mënta ànd kuy wax da nga koy déglu man cee jariñu bu jógee boo fa jógee xam nañ doon wax loolu mooy ndigal di ngeen baal maax bismillah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa asxaabihi wa asna xadimihi zawi ridwani wa tamkin bokk yi ñoo ngi jiital sant suñu borom subhanahu wa taala di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallama di yeesal suñu jaayante ak suñu cofeel ci Cheikhina al Xadim di leen nuyu nuyóobu lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jiital ci nuyoo bi nag ñi nga xam ne ñooy kilifa yu tedd yi fi teew yépp moo xam ñi fi jógee ak ñi nga xam ne ñoo fi desandi naa bu ma tuddee suñu wayjur yi dem léegi di bàyyi sëñ Mbàkke moom Cheikh Amadou Fadal ak sëñ maam Cheikh moom Cheikh Amadou Murtada ak seen bokk yu baax yi fi leen yi nga xam ne ñoo leen fi nekkal di sëñ Moustapha mi ngi sama wet nañ ñu baale mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk te suñu kilifa di nuyu itam al imam suñu xarit sëñ Maxtaar di jaar ci moom di nuyu mbooleem aimma yi nga xam ne ñoo nekk fii ci njaareem rawatina al baqaal mubaraka waaye di nuyu itam njabootuk sëñ Modou Awa tàmbalee ko ci xalifaam di sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo nekk ni sama ndeyjoor waaye di ko teg nag ci loxol sëñ Fallou sama turandoo mi nga xam ne diggante daaw ak ren yëpp sëñ Moustapha xam naa xëy na nekku leen fi woon waaye mi ngi doon jokkoo ak ñun boole ñu it ci li nga xam ne dañ cee bokk ñu sawar ci lool ngir yéene ñu tuyaaba ak xam ne ñoo ci bokk yam ñu ngi leen di nuyu bu baax leen ndokkeel ci bis bi di ziyaare ñi fi teew ñëpp di ay kilifa di ay bokki jullit di ay bokki taalibe bala ma dugg nag ci waxtaan wi ngeen may ma rek ma jaale waaye seede itam ci kenn koo xam ne yaakaar naa ne seede yi may bëgg a seede ci moom ñu bari ñoo ma ko gën a xam donte xam nañ ko bu baax a baax muy alxaaji Cerno Jaxate di ko sàkkul ñaan xam nañ ne waxtu ne bi mu fi jógee ba nga ne ñu ngi koy ñaanal waaye maa ngi ñaan kenn ku ne fa nga toog rek nga teewlu ñaanal ko dolli ko fatiha fukki lixlaas ak benn salaatu ala nabi yéena ko yool bi ak moog mboolem ña nga xam ne ñoom la fa fekk ak sax ñun ñi nga xam ne ñoo ko fa nar a fekki ko defee du tee ñu wéyal waxtaan wi Sëñ Cerno nag moom ni ko ñëpp xame rek dafay nit ku baax ku bëgg lu baax boroom xam-xam bëggoon xam-xam bëgg boroom xam-xam bu la gisee nga ci yëngutu sax wala nga ciy nab nabi sax dalay fonk dalay bëgg rawatina nag ñu lay tudd nag di tudd sëriñ bi man xëy na suñu jaxasoo mën naa am du wax ne yàgg na lool waaye am na ñoo xam ne jiitu nañ ma ci moom ci ab xame ak jaxasoo waaye li ñu jaxasoo maak moom li ma seetlu ci moom mooy nit ku baax nit ku yiw nit ku jullite waaye ku taalibe te teewul mu boole ci am fayda ak fulla ak personnalité wax dëgg mën naa wax ci moom lu bari waaye jataay bi xëy na da ko dul laaj ndax li am solo rek mooy seede yi dafa am solo ndax ginnaaw malaayika yi dañuy teewe jataay yu mel nii
di diglu seede yi ñuy seede ci ku fi bàyyi ko ba tax sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne udkuru maxaasina mawtaakum na ngeen di tudd yi nga xam ne dafa rafet te seeni way faatu amee ko def ko moom nag mu bari le ko lool sax yu ñu ci mën a wax lu bare bari sama goro sëñ Mbàkke Lo mii toog doy na seede ci loolu yàlla dogal bi ma fi jëlee soxna muy doomam kër gi nekk nii ñaari kër yi dend ma am tudd boobaak léegi war na toll ci ñeenti at ma woo ko moom sëñ Thierno ne ko tudd mi de bis sàngam la waaye sa kër laa bëgg ñu defe ko fa mu ne ma sëñ Alaaji loolu la ma daa wax sëñ Alaaji daal wax ci arab ne ma waa bëgg nga xam ne addaaru bi ma fiiha min buyutin wa xiyaamin wa maraxida wa mbaaraat noonu la ko waxee wa mbaaraat wa xuraf kulluha lak en tout cas alhamdulilah mu ne ma daal gis nga kër gi ak lam ëmb ci kër ciy néeg ak i saal ak i toilette ak i mbaar ak i xayma lépp yaa ko moom loo bëgg a def defal sëñ bi lii ku la ko wax kooka yéene na la lam am te tey def na la ne boppam tey noonu la ko doxalee it nag bañ ñëwee mu yaatal ñëpp dalal ñëpp yaakaar naa ne boobaak léegi ci ñeenti at lay toll kon sëñ Thierno ku baax a ngi noonu koo xam ne lu waaye wax ci moom rek bàyyi lu bare kon maa ngi koy jaale ak njabootam tàmbale ci ay doomam waaye di ko jaale ay soxnaam teg ko ci loxol soxna Maam Assa ak soxna Maam Awa ak ñëpp rek ak mboolem ku ko xamoon ay dëkkandoom te yéen ñi ngeen jiitu ci sëñ Fallu waxtu wi daaw ñëw nañ fi toog fii de waxtaan yi booba xëy na mën naa am nekkul ci kër gi waaye mi ngi ci kaw suuf di dund njaboot gi ne fi booba sax tudd naa ko nuyu ko yàlla dogal ne gis nga bu ñuy defaat màggal gi da koy fekk mu dem al barzax al muhammad yi kon yàlla na ko yàlla teeru ci njëggalam ak yërmandeem te xare ko ci àjjana ya gën a kawe ñu ngi koy gën a sàkkul ñaan bu baax loolu rek laa bëggoon a ubbee waxtaan wi nag sëñ Fallou xam naa dana xaw day war lool ndax ni mu demee rek xam nga démb daanaka def naa lu xaw a jege démb ak tey def naa lu xaw a jege 400 kilomètres parce que Tamba laa jóge démb war doon a def conférence Madina Mbooba Madinatu Salaam bu sëñ Fallou fa la agsi heure bi laa fa agsi waxtaan wi tàmbali ginnaaw gee damaa mujj sax fanaan ngir mën a dallu fa laa xëyee ñëw njaareem gis nga fi laa yendu mayit xëy na maanaam erreur de communication am na ndax damaa jàppoon ne ginnaaw tàkkusaan la fàtte woon naa ne daaw ginnaaw timis la bi ma ko fàttalee rek léegi laa xam ne kon ginnaaw timis la nekk ma jàpp ne ginnaaw tàkkusaan la ba am yu ma programmé woon ba su ma julee tàkkusaan rek ñëw ñu def waxtaan wi ma daal di yeewee ko ñu ne ma ginnaaw timis la ma jàpp ne timis itam bu ñu sëlmale rek mu baasharatan la ñuy tàmbali waaye gis nga fi ne ginnaaw gee la fi ne kooku nag xam naa dana jafe ci indi plan waxtaan na nga ko tërale woon nga doxale ko noonu xam naa loolu kon da ngeen ma ciy jéggal rek sëñ Fallu ndax dese naa yeneen ci kanam waaye nag bis bi day sama bis ma am ci yéene yéen itam ngeen am ci yéene moo tax danaa feeñal yéene jooju rek bu defee rek lu ci matut itam ngeen jéggal ma ko ba xëy na ñu fekk waat kook jàmm tomb bi ñuy war a waxtaane daanaka génnul tomb bi ñu waxtaane woon daaw sëñ Fallu dafa ne comme dañoo jëloon sëñ Tuubaa ak alquran te muy géej goo xam ne du jeex waxtu bu nekk ma des na cee tànk lu baree bari man koo jariñoo ndax Cheikhul Khadim ak mag ñu baax ñoo ñi àndoon ak moom sëñ mu daaw bokk ci ñooña yàlla dogal na bi ma agsee rek bi ma laataan ñëw dama jaar ci barab yi dem ñaanal sëñ Cerno Jaxate bi ma fa jógee jaar naa ci barabu sëñ mu daaw seere ko ñaan sàkku tuyaaba soog a ñëw ñooñu nga xam ne ñoom la sëriñ bi àndaloon ci liggéey bi ñooñu ay alquran lañ doon yoo xam ne yu doon dox ci kaw suuf ay alquran lañ doonoon yu doon dox ci kaw suuf koo ci wax rek koo ci tudd rek day mel ne tudd nga alquran waaw li sayyidatuna Aïcha waxoon ci sallallahu alayhi wa sallam ne kaana xuluquhu alquran jikkoom jëpp alquran la Cheikhul Khadim foofa la jaar ñim defarit foofa la leen jaarale kon ñooñu waxtaane leen mooy waxtaane alquran rek ba tax na diggante sëriñ bi ak alquran moom géej la alquran moomu nag dafay waxi suñu borom ndax borom xam-xam yi buñ koy xamle ñoom ñëpp maanaam dëppoo nañu ci wenn xamle win boo xam ne bu xam-xamee la te yaram la
waxi yàlla suñu borom ay waxam melo la ci ay meloom kenn mënta tàggale melo yi suñu borom ci jëmmi suñu borom ji te jëmmam ji kenn xamul nu mu mel moo tax waxam ji duñu wax sax ne wax la ju am ay xaraf ak ay baat ak nangam alquran jii ñuy jàng dañuy tegtal waxam ju jiitu ju azali jooju nga xam ne amul fu muy tàmbalee amul fu muy yem suñu borom ay waxam amul fu muy tàmbalee amul virgule amul point amul yooyu waaye nag alquran jii ñuy jàng nag dañuy tegtal ca waxi suñu borom joojee waaye ni mu ñëwee nii ñu koy jàngi nii noonu la jógee ci suñu borom subhanahu wa taala benn muy waxam mu jaar ci sayyiduna jibril alayhi salaam mu wàcce ko ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw yonent saa sallam it muy kon ñett ñu toxal ko ba mu agsi ci ñun an tariqi tawatur nga xam ne alquran jii ñuy jàng mooy ji yonent bi saa sallam doon jàng ak sahaaba ya ak taabi'oona ya ak taabi'in yi dañ koo toxal ñii di ko mokkal ci dënd yi ñii di ko nga yaxal di ko bind ba mu agsi ci suñu jamono ji loolu itam noonu lañ ko war a jàppee waaye itam muy loo xam ne dañ ko bind ci diggante ñaari feggu tàmbalee ci fatiha ba ci minal jinnati wan naasi donte ba muy wàccewul woon noonu ni ngeen ko xamee waaye beneen bi ci gën a am solo it ci xamle gi mooy ginnaaw bi mu doonee waxee suñu borom kon ka alhamdulilah mu ne mooy daal gis nga kër gi ak la ëmb ci kër ci néeg ak i saal ak i toilette ak i mbaar ak i xayma lépp yaa ko moom loo bëgg a def defal sëñ bi lii ku la ko wax nga yéene na la lam am te tey def na la sëñ Thierno ku baax a ngi noonu koo xam ne looy wax ci moom rek bàyyi lu bare bare kon maa ngi koy jaale waxtu wi daaw ñëw nañ fi toog fii de waxtaan yi boobu xëy na mën naa am nekkul ci kër gi waaye mi ngi ci kaw suuf di dund njaboot gi ne fi boobu sax tudd naa ko nuyu ko yàlla dogal ne gis nga bu ñuy defaat màggal gi da koy fekk mu dem albarzax al muhammad yi kon yàlla ko yàlla teeru ci njëkk noppi suñu borom taxaddi ci maanaam défi ci mboolem ñi nga xam ne ñooy kàngami arab yi ak ñi nga xam ne ñoo gën a dégg làkku arab ndax ci alquran ci làkku arab bu leer la wàcc bi lisaanin arabiyyin mubin waaye arab yam wàccoon ci ñoom suñu borom da leen a défi ci alquran ne leen su ngeen jàppee ne alquran du waxi yàlla andi leen lu mel ne alquran mënuñu ko mun leen andi kon fexe leen ba andi fukki saar qul faatu bi ashri suwari mislihi muftarayat mënuñu ko mu leen kon qul faatu bi surati min misli wad'u shuhadaakum nag min dunillah ko ngeen xam ne jàpp ngeen ne su ngeen ko wooyee mu mën leen cee jàppale rek woo leen ko mu jàppale leen ci ñu xam ne mënuñu ko mun leen nag fa in lam tafaalu walan tafaalu fattaqu nnaar allati waquduha annaasu walxijaara su ngeen xamee na mënul leen ko te mu leer leen ne du ngeen ko mën nag kon ragal leen li leen alquran ji di tëkkoo nag wëlbatikuwaat waxaat ca al isra yaakaar naa ne qul la in ijtamaat linsu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada alqurani laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira kon defee na ci nit ak jinne du nit dong la fi maanaam da ci defee la ci dëkk waaye dëkk na ci nit ak jinne ci xamal leen ne leen mënu leen a andi lu mel ne alquran ji kon alquran jooju nga xam ne moom la yàlla fonke noonu mu bokk ci moom ba am na ci ay jamono imam ahmad ibnu hanbal xam ngeen ne fitna ju rëy rëy xewoon na ca Irak ak la ko wër ñu tudde woon ko fitnatu xalqil quran fitna yi ne ñu bari ci jullit ñoo jamono jooja jàpp ne alquran dañ koo créer luñ bind la te alquran ni ma ko waxee ku ne xam ne du lu ñu bind ci suñ borom la bokk Seydina al imam ahmad ibn hanbal xaare na ci ak ñoom ñu teg ko ci lu ne coono bu nekk dañ na ko ci te booba ñu doon sukkandiku ci bidaa rek ñoo sukkandiku ci loola ba wax ne alquran dañ koo créer kon nekkul loo xam ne lu yàlla bind la ndax su ko bindoon dafay jeex wala muy alku ni nit di jeexe wala ni nga xam ne noonu la bi def di jeexe noonu alquran toll nag ak doon gi mu doon alquran doon li ci nag doon dusturul muslimin li ñuy wax constitution wu jullit ñi diine l'islam dafa am ay génnukaayu atte maanaam foo xam ne fa la ñuy balloo atte yi mboolem julli yeeg koor yeeg aj makka yeeg muamalaat yi ñuy def ak sëy yeeg njaay yeeg société yi ñuy taxawal yépp dafa am ay règle yu ko régir yu ko tënk te règle yooyu ñoo ngi koy jëlee ci alquran mooy al masdarul awwal source bi njëkk ci source boo xam ne ci la jullit ñi war a génne seeni atte yi ñuy
attewoo ci seen i jaamu yàlla seen diggante ak seen borom waaye ci seen i jëflante seen diggante ak seen i morom ginnaaw alquran la sunna ñëw topp ci ijmaa ñëw qiyaas ñëw ila axiri waaye alquran moom mooy li nga xam ne moom bala ñoo wax dara bala ñu seeti hadis wala ñu seeti sunna wala dëppoo ak borom xam-xam yi dañuy njëkk a seeti alquran ba noppi sunna nag dafa mënta ñàkk moom it ndax dafa ñëw di leeral alquran Sëñ Tuubaa wax na ko xëy na ci waxtaan yi mën naa am bu xatut danañ ko tudd bu kon loolu moo tax suñu yaakaar ji Cheikhuna al Xadim fonk alquran ba noppi fonk lu ko ba noppi fonk lu ko ndax moom xam niñ ko xamee rek lépp lu yàlla fonk da koo fonk ba noppi fonk lu ko ci loolu ci la bëgge alquran bëgg sunna bëgg it lépp loo xam ne lu koy jokkale ak ñaar yooyu la lépp lu koy jokkale ak alquran bëgg na ko di ko kañ di ko wane lépp luy tax itam alquran tasaaroo ñoŋ ñu yàlla gën koo sàmm Cheikhuna Xadim liggéey na ci guddeeg bëccëg suba ngoon waxtu wu nekk loolu daanaka mën nga wax ne ak dundam gépp ak liggéeyam bépp mi ngi doon wëndeelu ci diggante boroomam mi ko sàkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wasilaam bi gën a mag ak alquran bi nga xam ne mooy kerkeraanam ci lay jaare di yéeg jëm ci boroomam loolu ku jàng ay mbindam da nga ko ci gis bokk na ci rek fi muy waxee naan jàng alquran mooy sama ndàmm mooy sama daraja te mooy sama tedd nga te ci jàng alquran laa jaare ba doon jaamu bi yàlla bu dëggu fa yàlla qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi da sidqi dem na ba ne qarubtu biha min munzilin kaana lii biha alquran laa jaare ba jegeñ sama borom li ñu ci wax du jeex lu bare la mu wëlbatiku jël alquran jooju def ko mu nekk jumtukaay boo xam ne ci la jaare ba mag ñi ko toppoon te dama faral wax ne mag ñi baatu mag ñi la ñuy wax waaye ba ñuy ànd ak moom booba sax seeni at bariwul ci zahir xëy na ci maanaa ay mag lañu woon ndax seen yitte ju kaweek seen passeef waaye ay tut tànk lañu woon ndax boo xoolee ne ki ci gënoon a mag moom Cheikhul Khadim moo ko mag ni mu leen magee ci baatin noonu la magee kooku ci ni mu leen magee ci baatin la leen magee woon ci zahir daanaka ay benn ñoo ci maase woon ak moom wala ñu magoon ko ci wala ñu jiitu woon ko ci ay at moo wax mag waaye jiitu ci at waaye ñi ci bari moo leen féete woon mag googu ci at yooyu nga xool ci misaal rek moom ci boppam bi muy woote yoonu murit booba fanweeri at ci lay toll sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jóge fi ca Mbàkke Kajoor ñu denc ko deqali mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal di taalif Masaalikul Jinaan masaalik bi nga xam ne tey téere gënu koo am solo ci tasawuf ak yar ak defar nit bi mu koy taalif boobu fanweeri at yi bu amee lu ca tege it bariwul te lu ko jiitu ci ñaar fukki atam ak ñeent ama chardadin sëñ Mad Lamin nee na sëñ bi ci la taalif Mulayyinu Sudur te boobu ñaar fukki at ak ñeent lay am rek taalif ci Mawaahibul Quddus téere boo xam ne ci tawxiid kenn mës a gis ni mu rafete ak ni mu yéeme ci ilmul kalaam ba sëñ Mbàkke Mor Anta Sali doyloo Mawaahibul Quddus walis nday ja muy umul barahin bi imam Sanusi taalif di jàngale Mawaahibul Quddus bàyyi umul barahin ba jàngal ko ci nekkuk sëriñ ci ak nekk moom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jàngal na ko maami sëñ Moustapha mii di sëñ Afiya al imam jàngal ko sëñ Cheikh Thioro loolu ko dem ci Irwa da nga ko ci fekk sëñ Lamin wax na ko te boobu sëñ bi ay atam foofu la toll moom kooku man nga ne moom xëy na kenn du moom sëñ Tuubaa kenn du moom waaye nga jël ñi nga xam ne it dañoo àndoon ak moom te ñoo ñit kenn du ñoom maam Cheikh Anta borom gaawaan mi nga xam ne jàpp nañ ne kenn njëkku koo seex li ñuy tuddee seex ba ko sëriñ bi seexal di ko jox Daaru Salaam di ko booleeg juróom-ñeent fukki laxasaay ak juróom-ñeent ni ñu koy nettalee booba sëñ Musaa Ka nee na fukki at ak juróom-ñeent la am loolu gën a yéeme nga amul sax ñaar fukki at sëñ bi jox ko responsabilité bu toon noonu jox la ab dëkk ak Daaru Salaam ni ko sëñ bi fonke ak ni mu ko bëggee mu jël ko rafaatale ko ci ndaw loo xam ne amagoo ñaar fukki at te booba sëñ bi noppi na ci moom maam Cerno borom daaru bi ko sëriñ bi bàyyeeg yoon weeg la aju ci yoon weeg lépp booba ci fanweeraatam lay toll ndaw lu toll noonu nga koy toppe ila axiri muy première génération ñaareelu génération bi sëñ bi defar ginnaaw géej gi ñooñu it bi mu ñëwee nekk ak ñoom gànnaar ak ci yéen jolof
man ngaa wax ne bi mu ñëwee njaareem ñim ci njëkk yi seexal te kenn jiituwu ca taawam yu baaxee Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim Cheikh Mahamadul Fadal rakam ju baax gi Cheikh Massamba boobu ñoom moo leen jiitu woon ci at donte bariwul lool waaye boobu boo jëlee sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou rek bi leen sëriñ bi seexal di leen digal ñu sañ ci ay dëkk 1913 fii ci njaareem booba seen ñaar fukki at la ca tege bariwul ñaar fukki at ak ñett ñaar fukki at ak ñeent lañu am ñu gor ay tool dàq ay ndegment ay bukkee ki gaynde sañc ay dëkk Cheikh Moustapha sañc Husnul Maab muy Tindodi Cheikh Amadou Fadal sañc Ndindi Cheikh Massamba sañc Daarul Karim ila axir nag du ñoom rek ñoom ñëpp kenn ku ne jot ndigal ki sëriñ sëñ bi ne leen na ngeen daan de Touba nanga mi siifu wut fa ay daara ak i tool di jaamu yàlla di bay di yar di yare di jàngale sama jumaa joojee ñuy defar fa Touba saa bu noppee ngeen di bàyyi ko ca tool yooyee di ñëw di julli si àjjuma ci jumaa joojee di dellu moo tax Cheikh Amadou Fadal bi jumaa ji noppee am na ab diir boo xam ne li muy doon imaam ji day def saa bu ñëwee suba la àjjuma mu dem Ndindi fa lay fanaan bu xëyee waaj fa ñëw julli si àjjuma buñ ko waxee mu ne dama koy màggale ndigalal sëriñ bi ndax sëñ bi ñu waxoon ne bu jumaa ji àggee na ngeen bàyyi ko ci seen tool yooyee mu tegoon ci lu am solo it nag lu mat a bàyyi xel ci jamono ji sëñ bi waxoon ne leen li ñuy tuddee yàqu-yàqu jamono ndam li sax la waxoon ci baatu wolof bu xóor la jëfandikoo woon dana àgg fu ne ba ci sama dëkk boobee dana fa àgg sëñ Tuubaa ko waxoon daal ne waaye nag ndax yàqu-yàqul jamono amul fu mu dul àgg waaye am na ñoo xam ne du àgg ci ñoom mooy ñañ rawale su boobaa nag damaa bëgg nag ngir yàqu-yàqul jamono bañ a àgg ci njaboot gi dëkk yooyee ma leen digal ngeen sanc ko ngeen dem rawale fa jigéen ñi ak ndaw ñi jigéen ñi ak ndaw ñi bu ngeen fa nekkee na ngeen fa nekkee lii jaamu yàlla bu wóor te di ko sellal di liggéey bu wóor te bañ a yàq daal ne ndax àddina ak àllaaxira ñoo fi bokk nekk te ku bëgg teraangay àddina da ngay nangoo liggéey te doo yàq ku bëgg teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu yàlla te di ko sellal daal ne te ngeen boole ci noppi ak jekki lii la dénkoon njabootam gu baax googi bi mu leen digalee ñu sanc dëkk yooyu gis nga kon loolu lépp di wane rek ne sëriñ bi ñooñu àndoon ak moom teel naa noppi ci ñoom ba def leen ni mu bëgg ñu mel ni ñu nekk ay niti alquran ndax defar gi mu leen doon defar la ca jiitu mooy alquran la doon jëfandikoo di leen digal ñu koy jàng di ko saxal jàng gi boo demee ci ay mbindam da nga ko ci gis loo xam ne murid yëpp la ko digaloon waaye ma ngi ko tàmbalee woon ca ñooña kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qadru sim bépp taalibe boo xam ne bépp taalibe la wax de boo xam ne wéeru nga ci man maa ngi lay digal na ngay saxal jàng alquran foo toll dem ba wax ne adim tilawatan li dal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi na nga saxal di jàng alquran yow murid bi ak lu mu néew boo ko mënee boo xëyee lu mu néew na nga jàng ñetti isib lu mu néew boo mënee def lu ko ëpp ba ñaar fukki isib am na ñoo xam ne dogub ñaar fukki isib moo nekkoon seenug tarbiya seenug defar ci ñi àndoon ak moom bés bu set ñu jàng ñaar fukki isib ñii fanweeri isib ñii nangami isib nga xam ne kenn ku ne ak la nga xam ne moom la sa xaal tollool mu digal la loola wëlbatiku nag bañ melee nañu war a mel mu wëlbatiku nag bind ay téere ay xasaayitam yi ñoom suñu laaj sekk ñoom di jàng dama wax toujours ne bokk na ci liy wane doolee alquran mooy ni ko sëriñ bi di tudde ci xasida yi néewaa na nga jàng xasida ba mu jeex te gisoo ki sëñ bi di kañ alquran di ko bakk di wax njëriñal jàng alquran xasida yi boo jël rek yu ci ëpp am na ci yoo xam ne sax da koo jagleel pàcc bu yaatu jagleel alquran pàcc bu yaatu ci xasida ga jëlal almimiya alqalbu minniya fii dal yowmi qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima def na ci andi na ci alquran loo xam ne bayit yu bare yoo xam ne daaw waxtaane woon nañ ko fii du jar ñu ciy ñëwaat nga jël xasida gu mel ne Hamad Suleyman moom itam nam ko defee ca mimiya noonu la ko defee ci Hamad Suleyman muy taaya boobu Jazbul Xuloob gis nga ko moom it ni mu ko xaajee daanaka mën nga wax sax ne alquran sax la mujjee ginnaaw bi mu jógee ci riñaanu ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam gi nga xam ne ñu ngi koy waajal ci weer wi ñu ciy ndokkeel ñëpp ci weeru rajabul fard di kazu rajab incha allah yàlla na ci àgg ak jàmm te fekke ko te tal ko gis nga ba muy jeexal xasida ga arsalahu llahu ila kullil wara murattila la wax dikran alayhi unzila hudan lizi taallumi daal tàmbali nag tagg nag alquran di wax nag li mu doon huwa kitaabun mubiin nag wa shifaa min kulli daa lu ne mu wax ko ci alquran boo demee ci
yeneen xasida yëpp noonu dégg nga noonu la ci mel am na sax xasida yoo xam ne day jël alquran baat bi def ci xasida jërëjëf am foo xam ne day jël alquran kitaabullah wala kitaabu rabbi nangam def ci ay woy ba mu jeex waaye nag wëlbatiku it nag soññaat jullit ñi ak taalibe yi ci njariñal fonk alquran ak di ko jàng bokk na ci njariñ yéen ne wax mu xamal ñu ne képp kuy jàng alquran te di ko sellal te ànd ak yéene day tax nga jege sa borom Sëñ Tuubaa ne jàng alquran day tax nga jege sa borom bii rek wax naa ko fee ci Madina boobu man leen Sëñ Fallu mas nañ ko laaj ne ko waaw lu waral loo wax yàlla def ko mun leen dara damay bari jàng alquran rek damaa bari lu may jàng alquran wante mën naa am sax boo demee leneen a nga ca waaye foofu rek la leen daal di joxañ waaw kon ma nga leen di soññ ci jàng alquran moo tax Sëñ Tuubaa wax ne ku bëgg a jege yàlla na ngay saxal di jàng alquran te di ko settantal ku bëgg ngërëmal yàlla it ngërëmal yàlla yaakaar naa murid bu ne war nga ko bëgg ndax nee na idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu qasada murid warta bëgg dara warta ngéejowoo dara fu mu jëm ak lu war a nekk yitteem dara waru caa jiitu am ngërëmal yàlla moo tax mu ne fa man arada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana laa yansaahu wax ne qultu lee moom xëy na waxul ne moo ko wax waaye saxal na ko ku bëgg a jegeñ yàlla na ngay jàng alquran mu jël engagement nag moom ci boppam ne qultu man Sëñ Tuubaa nag maane fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbur alqurani képp koo xam ne da ngaa bëgg am ngërëmal yàlla mi rahman na ngay saxal di settantal alquran dem ba àgg ci xamal ñu mimi tuddoon naa ko léegi wax ne alquran mii ñuy jàngkat mboolem xam-xam yi am njëriñ yépp ku ko bëgg a am dellul ci alquran te alquran mooy cosaanal xam-xam yi am njëriñ kitaabu xayril wara aslul ulumi maan huwa alkitaabu alladi man raddahu xorima nee na téeréb ngeen ji mi def bi day mooy cosaanal xam-xam yépp mooy téere boo xam ne ku ko delloo mooy ku ko nanguwut wan ko ginnaaw ñu xañ la yiwu addina ak yiwu alaxira wa huwa alkitaabu alladi laa rayba fihi hudan li kulli man yattaqi durran yuri wa kama nee na mooy téere boo xam ne ni ko yàlla waxee ci alquran ci bopp baqara alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin Sëñ Tuubaa nee na mooy téere boo xam ne sikki sàkka amul ci ne yàllaa ko wàcce mu jaar ci sayyidina jibril wàcc ci sallallahu alayhi wa sallam képp kuy fegu lor joo xam ne bu ëllëgee day wane njàqare bul wan ginnaaw alquran waaye na nga ko def mu nekk sa njub ndax mooy njub gi dëgg-dëgg wa huwa alhuda Sëñ Tuubaa nee na mooy njub gi de wa siraatul mustaqimu lana alquran mooy suñu siraatul mustaqim tuuba li shaxsin bihi qad kaana mu'tasima ba dana texe ñeel na bépp jaam boo xam ne dangaa ngoy ci alquran di ko jàng waaye di ko jëfe itam nag wa huwa almuna nee na mooy mébét lépp lu waaye di wut ci xéewal àddina ak alaxira mi ngi ci alquran wal ula kuy wutu kawe àddina ak alaxira téel alquran wan nuuru lil kurama gaa yu baax yépp it moo nekkoon seenug leer alquran lañ daan jël di ko leeroo ba leer nañ ba am ci leer loo xam ne kenn mësu koo am fa man bihi laa yaruumul xayra qad saquma nee na koo xam ne yaa ngi wut aw yiw waaye teggi fi alquran sa xol feebar na te ba moytuwul sag ruux it dana feebar fa huwa sabilu allati ma fihi min awajin mooy yoon wu jub bi xoj amul dëngte li saairin lillati qad awjada niama murit bu jóg di dox jëm ci yàlla nee na alquran mooy yoon wi jub xoj dëng daay soo ko toppee dana la àggale ci yàlla mi nga xam ne mooy joxe xéewal ñu ne ko waaw alquran mii nga ñuy wax màggaayam ak njariñam lan la ëmb lan moo ne ci biir mu ne amrun wa nahyun wa waadun kal waidi maan qad usbitat fihi irshadan liman fahima nee na alquran li mu ëmb mooy digle def leen lu baax li tere bàyyi leen safaan bi dige ndax bu diglee rek da cay sësale dige su ngeen defee lu baax lii kat su ëllëgee ngeen am àjjana su ngeen defee safaan bii kat wala yaasu billaahi tëkku daal di ñëw mu ne yooyu ñoo ne ci alquran nga boole ci nag maanaam xisas yaag nettali yaag ak yaa nga xam ne suñu borom da koy indi ngir delloo siwaat ñi koy jàng seenu ngëm gën a wér seenu ngëm gën a sax te kenn jiitu ki sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne da ko waxoon ne ko wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuadak soo gisee ma lay nettali jaar-jaar yonent yi la jiitu woon mooy damaa bëgg dëgëral la sa xel dal nga xam ne loo mën a gis ak loo mën a daj ñi la jiitu woon jaar nañ ca kon loo mën a gis muñal ba yàlla indi xataa dégg nga yatiye maanaam nasrullah ba nga xam ne ndimbal yàlla dina ñëw moo tax suñu Cheikh Xaadim tekki ne képp koo xam ne nag yaa ngi jàng yaa ngi liggéeyal alquran da wax fii xuddaamul quran yi nañ xam ne ñu ngi ci métier mi gën a tedd ñiy liggéeyal alquran nga xam ne seen jitte jëpp mooy xëy na ca daara ja
di jàngale alquran di ko def ci tout tànk yi Cheikhul Khadim nee na képp koo xam ne booy def ba ngay def loola yàlla rek tax nga di ko def na la leer ne ëllëg doo dajeeg sawara doo dajeeg mitit fa man yurid qasda wajhi llahi xidmatahu fa innahu la yulaaqi naara wal alama kon xuddaamul quran yooyu sëñ baa ngi leen di dalal seen xel fii di leen xamal ne lu waay bëgg rek ci mucc ak àddina ak alaxira man nga koo amee ci jàng alquran dem na ba ne qiraatul qurani amnun min la'in nee na jàng alquran sax day musal nit ki ci seytaane mi nga xam ne mooy ki ñu rëbb dem na boo xam ne kii jàng alquran sax mi ngi ci gaalug mucc wa huwa liman yabqi najaata fulku ki bëgg a mucc ci musibay àddina ak lori àddina ak alaxira bëgg a dugg ci gaal goo xam ne bu ki duggee lor ya du ko fekk foofa na soobu ci gaalug alquran mooy fulku najaat mooy gaalug mucc gi képp koo xam ne yaa ngi saxal di settantal ay arafam ànd ak di ànd ak yéene koo kenn ëppulam koom bu jàpp ne le Seydina Bakar waxoon koo xam ne yàlla jox na la alquran nga di ko taxawee guddeeg bëccëg di ko naafila di ko jàng ñëpp yi dégg nga dem ba toog gis keneen ko am leneen lu bokkul ak li nga am nga di ko ñee ne tuutal nga lu yàlla réyal waaw ki ne ci alquran di ci liggéeyal yàlla na jàpp ne ku deful ne moom rek moo la gën ndax xayrukum man taallama alqurana wa allama ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te di ko jàngale kon suñu bokki sëriñ yi daara yi nañ bàyyi xel loolu xam ne liñ nekk mooy li gën léeg-léeg nag dañ ci nekk mu metti waaye ku xool suñu mag ñu baax ñi nekkoon fii ci njaareem gii ñun ñii nga xam ne rek maanaam par rapport ak génération bu njëkk ba nekkoon ak sëñ bi sax fekkewuñ ñooña waaye ñiñ fi fekk sëñ Mor Mbaye Cissé nga xam ne man mii sama kaamil bu njëkk moo ma ko toppal bi ma bindee kaamil ke sëñ Malick waa daari kaamil ñu ngi leen dalal ñoom bu baax waaw sëñ Moustapha Sy la ñëw njëng nga dem kër sëñ Malick googu bu ñu la waxee sëñ Malick ba muy soog a sañc li mu daj sëñ Mor mii noonu sëñ Moustapha Gueye daara mii yàlla dolli seen i ngërëm ak seen i leer ñu fekke ci ñoom lu baree man sëñ Malick mii na la boobu maa ngi daara ji di jàng ci ñi mujj àggal alxuraan ci la bokk boole maag sëñ Bassirou Dieng doomam gis naa ko fi léegi muy jaali sëñ Thierno maa ngi ko wax ne ko yow yaay sama sëriñ ndax yaa ma mottali sama alxuraan ba ma bind ñaari kaamil bu njëkk bi sëñ Mor am naa xéewalu sëñ Mor Mbaye Sy dégg nga toppal ma ko ba mu jeex maa ngi fàttali ko weeru koor sëñ Mor ko fonkoon alxuraan lu mu am rek alxuraan na ko may lépp ci ndigal la sëñ Tuubaa ak baayam ci fonk gi alxuraan boobu maa ngi am fukki at ak ñeent jëm fukki at ak juróom weeru koor su ma ñëwee bëccëg tisbaar lay tàmbali ba tàkkusaan waaye saa bu ma toppalee ba may dem ci dongob daara boo xam ne bu génnee mën naa am day yelwaani rek wala mutulum lekk su may dem suukar maanaam goros suukar lay jël jox ma ne ma alxuraan jee tax yóbbaaleen su ma génnee man xool rek nu ma ko def ba lijjanti suukar si waaw xam nga kooku toog naa ba tàyyi muy topp ñu annoncé ko kilifa mu ne ko nee ko mënumaa gis damaa ne ci liggéey bi kii may toppal sax su bàyyam ñëwoon du ma gis li tax mën naa gis mooy alxuraan jee tax wallaahi lancim fekk na kon ñooñu lu ñu am yelloo nañ ko ndax alxuraan ji sëñ bi wax fii ci lañ maanaam téye woon ngoy ko sëñ Tuubaa dafa wax fii ci bayit yooyu ma jàng am na ci biir wax ne day wax ne fa innahu l urwatu l wusqa fa mumsikuha yuhda wa min jumlati l xusraani qad usima nee na alxuraan mooy buum gu dëgër gi nga xam ne ku ci ngoy faw nga jub da nga tegu ci yoon soo ko bàyyiwut soo téyee rek te bàyyiwoo te lépp luy nuru perte nga da nga ci mucc wa min jumlati l xusraani qad usima wa man yulaasimhu nag soog a ñëw waxoon naa ko léegi yadlu dahar ahrufa kon mu am nag yoo xam ne sëñ bi dañoo foofu xëy na foofu laay tënk rek dafa wax naa ne moom waxtu bi du mën a gudd ndax jotaay bi ñu xam ne taxaw sëñ bi taxawu googu mu taxawu alquran taxawu ko ñooñ alquran te daaw fii tuddoon nañ ci ay misaal yu bari ba tudd daari kaamil siyaare suñu bokk waa daari kaamil léegi maa ngi ci waxtaan sëñ imam sëñ Maxtaar ci jumaa ji fekk ma di ko laaj ma ne ko sëñ bi dafa mel ne ci irwaa day wax ne bi sëñ bi soog a joxe ndigal ci daari kaamil ji boobu dañ daan def ñeenti kaamil yi ci bis bi guddi àjjuma gi ñu def juróom-ñaari kaamil yi sëñ bi def ci njàngat bu am solo wax ne day mel ne kon sëñ bi dafa bëgg julli gu ne farata ju ne rek yóbbaale ab xatma bu ko defee bu ñu demee ba ci nga xam ne suba tisbaar tàkkusaan timis mu des gee
ndax booba ñeent la woon bu ko defee nag guddik àjjuma gi nga xam ne juróom-ñaar la ñuy def nag moom mooy tolloog juróom-ñaari gay yi semaine bi nga xam ne day mel ne julli gu nekk rek sëñ bi bu day def bu julli gi yéeg rek yéegaale xatma ab wàcce min xatamaatil quraanil azim muy liggéey boo xam ne wax naa ko fii kenn mësta dégg fenn fa alquran wàcc laay tàmbalee ba fii foo xam ne dañ naan daaree kaamil joo xam ne bés bu set ñaar fukki rek juróom-ñett su manqué yi du bari lim bi te ba ko sëñ bi taxawal booba sëñ Maxtaar yaa ma koy wax léegi su ma jubee nga corrigé booba ñaar fukk ak juróom la ñu woon sëñ bi ne man maa leen di mottali maa ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou muy ñaar fukk ak juróom-ñett sëñ bi daan ñëwal boppam fa mu daan toog ñu jox ko ab jukkeem ma nga fa ba nga ne boo nee ñu wan la ko mu jàng ab jukkeem delluwaat wax ne ñii ñooy sama waa kër te ñooy waa kër yàlla ndax sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko ne ko ndax suñu borom am na ay xeej yu ko jege lool mu ne waawaw ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatu ñooñ alquran ñooy ñooñ yàlla dëgg-dëgg te ñooy xeej yàlla loolu ke sëñ bi doy na sëkk kon Cheikhul Khadim noonu la téyee alquran dama wax ne kon loolu fenn foo xam ne ci réew ci àdduna bi da nga fa dem fekk fa kër goo xam ne dañ ne lii kërug daaray kaamil la joo xam ne bés bu set ñu wàccee juróomi kaamil ñaari suba yi benn tisbaar bi ak ñaari takkusaan yi du dakk lu yéeme la boole ci nag lañ cay boole muy Taysirul Asir baak yooyu nga ne sëñ Matar ma ci wax kiimaan yu yéeme waaw yooyu lim wax ne yàlla mooma moomale alquran bu waxtu yi xatul woon ñu ñëw ci li ko yàlla defal ci barke alquran te loolu bokk ci jox ko alquran nee na mboolem anam yi nga xam ne dees na ci jox nit dara mu moom ko suñu borom jox na ma ci alquran ci anam yooyee hadiyatan dégg nga sadaqatan ak maanaam ñett la may na ko dégg nga jaay na ko defe na ak it maanaam sarax na ko waaw ñett waaye ñaari moom jàpp na ko bu kii ngeen fàttali ma ko rek waaw waaye nga xam mooy lépp bépp anam boo xam ne rek nit ki dana ci moom dara rek mooy benn maanaam ñu may la dara wala nga sarax la ko wala xëy na nga jaay la ko maanaam nga jënd ko waaw bu fekkee du doon it ngeen jégal ma waaye daal sëñ bi moom leeral na ne alquran moom yàlla moo ko moomale wax na it ne alquran yàlla moo ko sax yàlla mooma sax alquran loolu moom boo demee ci ay mbindam da nga ko ciy fekk mu leer nañ ñi kon moom dem na sax boo wax ne li ma yàlla may ci alquran ci ay kiimaan ak i mbóot la secret la boo xam ne dama ci sant yàlla waaye du ma ko wax mukk xawaytu fi alqurani sirran wajaba an la yazala abadan muhtajaba laq naa ci alquran mbóot moo xam ne du feeñ mukk ci àddina dama ko war a nëbb ba faw qaada liya alquranu ma la adkuru min minanin min xayri rabbin ashkuru alquran jox na ma ci ay may loo xam ne du ma ko tudd mukk ndax xajul ci làmmiñ kenn mënu ko wax ci làmmiñ mu bàyyi ko ci ngën ji buur nag parce que sëñ Tuubaa mag mu baax de alhamdulilah mu ne ma daal gis nga kër gi ak la ëmb ci kër ci néeg ak i saal ak i toilette ak i mbaar ak i xayma lépp yaa ko moom doo bëgg a def nag sëñ bi lii ku la ko wax ko nga yéene na la lam am da tey def na la sëñ Cerno ku baax a gi noonu koo xam ne looy wax ci moom rek bàyyi lu bare bare la maa ngi koy jaale waxtu wi daaw ñëw nañ fi toog fii de waxtaan yi boobu xëy na maanaam nekkul ci kër gi waaye mi ngi ci kaw suuf di dund njaboot gi ne fi boobu sax tudd naa ko nuyu ko yàlla dogal ne gis nga bu ñuy defaat màggal gi da koy fekk mu dem albarzax al muhammad yi kon yàlla ko yàlla teeru ci sang yu tedd yu baax yi sëñ bi loolu rëy na kon daal alquran a ngoog li ma waxoon léegi ne yàllaa ko sa wax na ko laqante nii yaa malikil alfaada wa bi turaqi xisbakal xuffaada yow suñu borom yaa ma sax yow mi nga xam ne yaa ma moom yaa ma sa maanaam baati alquran yi te it nag ci man gis nga xisbakal xuffaada mooy ñii kat ak ñoom sëñ Modou Awa ak bokkam yu baax yam àndaloon bokk nekk ci daara yi kaamil ji ñoom sëñ Mad Lamin maanaam sëñ ma jëmb si la ak ñeneen ñi nga xam ne sëñ Mad Lamin yaxal na sax seeni tur bind leen kenn ku ne muy ñi daan jàng kaamil bi ak ñi daan bind kaamil yi ñooña sëñ bi nee na ñooña ci man la leen yàlla di yéegee ñuy jëm ci kaw wa bi turaqi xisbakal xuffaada mooy kuréelu yàlla gi nga xam ne dañuy mokkal alquran
mu tekki ne suñu borom firil na ma moom yàlla mi wàcc alquran moom ma firil alquran yufassirul kitaaba lii man anzala suñ loolu yéeme na de waaw suñu borom mi wàcc alquran moom mi firil alquran wa kullu man maala li durri azala te ku jóg nag jëm si ci man ngir lor ma yàlla ber la ku jóg jëm si man ngir bëgg maa lor yàlla ber la kon nag bokk yi lii daal ab tënk la boo xam ne bu ñu ko déggee jàpp naa ne dana am fu mu ñu jëme mooy ñu xam ne kon dara waruñu lu may gën a góorgóorlu ci alquran téye alquran téye ko ci nan maanaam di ko mokkal fexe ba ndaw ñi di ko mokkal wu rafet nañ ko daan mokkale démb ak barki démb ci daara yi ma tudd ak yeneen daara yi ne ci réew mi yëpp waaye buñ ko mokkalee it ñu fexe ba di ko téye mu bañ a rëcc ndax nag jàng ko ba noppi nag sàggan ba mu rëcc moom kooku dara jaru ko te ci biir ndaw ñooñu ñu bañ cee setti góor ñi ak jigéen ñi wax nañu Seexul Xadim am na ku ñëw ci moom di jàmmanteeg moom fekk mu am doom joo xam ne da ko tudde soxna Buso ñu soxna Jaara sëñ bi laaj ko mu ne ko Mbàkke de moom de ma nga fa xam naa bu doon góor a dey war naa toll ci dal mu ne ko ba muy jigéen nag waaw ba muy jigéen nag xanaa boobu la gën a yey kon jigéen ñi macha allah léegi daara jigéen ñi bari na maam Jaara yaa nga Poroxaan ñi ngeen ñi na nga feneen waaye ñu gën a fexe ba ndaw góor jigéen ñi itam ñu ñuy fexe ba ñuy gën a wattu alquran macha allah concours yi gis nañ leen loolu lépp waaye loolu lépp ci barkeb maanaam barakatul quran yi Sëñ Tuubaa wax ne moom la ko yàlla jox rek ci loolu lay dugg buñ ko dee jàng di ko mokkal ñu fexe nag ba di ko sàmm di ko téye te di ko jëfe ndax alquran yi jàng gi baax na lool waaye jëfe gi da ciy am solo fexe ba jikko yi alquran jàngale ñu di ko suuxat ci ndaw ñi ci tuttànk yi ba ak mag ñëpp rek loolu yaakaar naa ne moo nekkoon jubluwaayu sëriñ bi gën a fonkaat daara yi gën a taxawu daara yi daara sonn na lool daara bari na lool ay yëf yu ko wër yoo xam ne da koy menacé waaye nag nañ téye rek nañ téye ci téere bi rek nañ ci ngooy rek te booloo nekk benn kenn mënu ci dara inna nahnu nazzalna dikr wa inna lahu la xaafidun yàlla ne ne man maa wàcce alquran te maa koy sàmm bu ñu ko defee rek lépp dana baax lépp dana jag lépp dana tawféexee maa ngi jégg lu baax a baax ni ma ko waxee woon rek yu bari dafa daje ba tax ni ma waajale woon mënuma ko joxee noonu waaye li ciy teewlu ci xel mi andi nañ ko yàlla defal dégg ak topp rek di sant bu baax di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëñ Fall tubarkàlla aw na yoon lool ñu taal jërëjëf ba sëñ bii wax la neet gay agsi ak waa daaree Kamil ñu ngi nii toog ñoo ngi leen siyaare baax a baax sëñ bi jërëjëf ñu day jëlaat na ni defe waaye suñ bi fa kon maa ngi jéggulu soxna yi sëñ Fallou waaw sëñ Muntaxa dama bëgg soxna yi ñu dimbali ma ñu siyaare sëñ bi addiyee sëñ Tuubaa na ma soxna yi dajale foofu addiya ndax ko am gan danga koy teral ka li mu ci wax ñu ñëpp jariñ nañ ci nañ ma dajale foofu addiya ñu siyaare ko ci jëmmi borom Tuubaa barke seen bisu maam bii ci doole maam borom Tuubaa bismillah kon bu ko defee ñu jox kàddu gi sëñ Muntaxa gi di jéggalu bu baax nag te ñu déglu ko nag ci barke borom Tuubaa fii nga ñëw ni waaw ñëwal waaw jërëjëf waaw bismillah xam naa waaw Mbàkke waaw
kon bu ko defee ñu teewlu jërëjëf bu sax ñu jox suñu kilifa sëñ Mountakha Gueye ful ko mu fas yéene feeñal wax yéeneem ci barke borom Touba ginnaaw bañ dalalee waa alxuraan di waa daari kaamil bu baax a baax ñu ñëpp commencé leen déglu bisimilah sëñ Mountakha. noo ngi jégalu baax a baax di siyaare sunu sang bi bàyyi muy sëñ Alaaji Fàllu Buso Tàmba di ñaan di daraje Cheikh Mamadou Fadal yàlla na suñu borom guddal aw fanam lool wéral ay cëram ba li mu yéene liggéeyal Cheikhul Khadim ci téere bi ak mboolem lislaam ji mu jëf ci lu kawe njortam barke Cheikhul Khadim sëñ Thierno mi ngay siyaare yàlla daa dogal sa waajur ba may dem penku 2009 moom la fekk mu yor wàllu aj gi ma daje fa ak moom ak soxna Maam Mati moom sëñ Fallu ab taxawaayam bokk na ci li tax ñoom ñu teel a ñibbisi mën naa ci seere ndax seeni bidon sam-sam maa ko duy mu taxaw ci taxawaay bu rafet nag moo tax bi ma déggee nga tudd ko rek ma xam loolu du asaar jërëjëf ñu ngi siyaare ñëpp ñun daanaka sëñ Muntaxa bu xasee ba ñu annoncé ko rek jërul ñuy jàng ndax sunu jëwriñ la yàlla dafa dogal nag sëñ Alaaji Fàllu Njaay mii di sunu wëllëre waajuram ak sama waajur bokkoon di tërbeyu kër sëñ Fàllu mu xam loolu jàpp ko loolu yàgg noo soññi bis bi moo tax bu nu ñëwee sëñ Muntaxaa ñëw rek dañ koy jéggal bis bi micro bi lañ koy jébbal ndax moom day borom pas-pas ñun lañ waxoonoo bis bi waaye yàlla dogal otoom am ngànt dem garas man miit sama daamer demee noonu xam naa noonu sëñ bi ñaanal yu bees tàq ci Kazu Rajab gi rek léegi bi ñu ñëwee ma ne ko nu ñu def mu ne ma nañ dem garas ma jël cette place waaye nag sama kàddu raw na ma te bis ba day bisu barkeelu kon nag noo ngi koy ziyaar bu baax di ñaan moom itam liggéey bi mu yor muy fulku bi sun borom gën ko cee yàggal tam daje jeeg tawféexi Seexul Xaddim xam naa foofu la ñuy yemale kàddu yi rek jox ko mu jàng yéene waale nu jërëjëf. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بارك برم توبة الحمد لله الذي أنعم علينا بالإسلام والإيمان رب العالمين ربنا بنعمته ألوان الرحمن الرحيم بعباده في القبور بالروح وريحان ملك يوم الدين يحكم على عباده بالعدل والإحسان إياك نعبد أي نخصك بالعبادة في كل وقت وأوان وإياك نستعين على الأعداء والنفس والشيطان اهدنا الصراط المستقيم أي باستقامة على الإيمان صراط الذين أنعمت عليهم من أهل الهداية إلى طريق الجنان غير المغضوب عليهم ولا الضالين أهل الكفر والطغيان آمين إجابة للدعاء
وشكرا للملك الديان فضيلة الشيخ مصطفى الشيخ محمد الفاضل بوسو سيد مصطفى كافة الجلساء أوجه إليكم تحية خالصة وأقول لكم مرحبا وأهلا وسهلا بكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا أستطيع أن أعبر لكم ما أكنه ضميري من الفرح والسرور لحضوري معكم ولمشاركتي معكم في هذا اليوم الأغر المبارك. أطلب من الله العلي القدير أن يطول عمركم وأن يصحح جسمكم وأن يزيد بركتكم بجاه الخديم وعزة مخدومه صلى الله عليه وسلم. kàddu yi loolu rek la Cheikh Moustapha ma ngoog dama bëggoon Cheikh Mouhamed Fadal mi Cheikh Moustapha yi fii ne Moustapha yi tabarkalla Moustapha yëpp rek ak ku baax yi nga xam ne nag mooy soo bunte fii moom suñu Fallu mii nag moom mooy soo bunte fii ci kër gi mbir mi itam yàlla xam na ni moo tax ma jaayante suñu Xaadim waxee rek sama oto waaye loolu du ngànt sama oto nga garas rek du ngànt ci loolu ñor dëgg-dëgg ndax oto yaa ngi fi xaalis baa ngi fi kon loolu du ngànt moo tax ma jël oto jël loolu rek la loolu rek la soo ko seddana bu baax a baax a baax sëñ Fallu defate nga lu baax loolu laa ko mën a waxe ndax yàgg nga ko def kon defate nga lu baax rawatina nag li nga nu indil tey te muy li gënal Sëriñ Tuuba muy alquran mu gënal sëriñ bi Cheikh Abdoul Bachir Mbacké nee na ma wax na ma fii ci biir kër gi ci njaarim ni ma Mouhamadoul Bachir man loo waajee defal te boole ci alquran na ko wóor ni bég naa ci la muy def te mbégte bi rek lañuy sàkku mbégte si rek lañu bëgg te nee na moom wax lii ni ma lu boo waay defal te boole ci alquran na ko wóor ni bég naa ci la muy def kon day na léegi fi wax te sëriñ bi wax ko nanga jottali rek waaw waxoo sa waxi sëñ bi wax nga yeesali ko nga leeral ko yaatal ko sëñ Muntaxa yàgg na ca waalo mu ni ma bi la yàlla bind xasida yi sëriñ Tuubaa tax sëñ Xaadim mi ak ñu bari fekkaat mu wax kan njaarim da koy wax toujours sax dañu ko wax waaye sama xel bu gàtt ma ni waaw gannaaw man xasida yi tax yàlla bind ma kon alxuraan jarul mu ci sonn kon ci sama xel bu gàtt rek ak ni ma déggee waaye ma ni naa ko laaj fii ci kër Cheikh Mbaye àlla Cheikh Mbaye yàgg na mu ñëw toog ma ne ko man fam la bëgg nga leeral ba ko mu nu mu demee mu ni ma ne ko gannaaw da nga wax ni bu yàlla bind alxuraan xasida yi tax xanaa kon boo nee xanaa alxuraan rek bu ñu ko ci àggalewu ba sax xëy na xam ne li ma bëgg a wax daal di dem bu yàgg ba yàgg mu seen ko mu ñëw yor benn kaamil ci loxo ndeyjooram yor doolu xasida ci loxo càmmooñam ñëw bu ci man tegle ci sama kanam teg loxoom ci kaamil bi ni ma day lekk ci ndawal lii tegal loxoom ci xasida yi tey naan ci meew mii loolu booy boole leen daal boole noonu la ba ko diggalee woon yàlla nga diw itam ci si biir waxtaan ci baaxu sëriñ bi rek rek ndax daf ma laaj ni ma alxuraan noo koy jàngee mais comment de juróom-ñaari fan yi lay wàcce mu ne ma déet loolu yaafu su koy def ñett fan ñu ne mu jox sëriñ Tuubaa kaamil muy ñaar fukki si muy jàng ba fi ne nii jàng naa ko bu xëyee kon loolu dañu ko si biir waxtaan alxuraan dara melul ni dara tollawul ni mooy yàlla man te ne alxuraan mooy yàlla waaw ndax moo gën a gàtt waaw mooy waxam mooy meloom loolu sëñ Fallu noonu la demee si Mouhamadoul Bachir nee na wax na ma ci kër gii ni ma Mouhamadoul Bachir ma waxtaan ay sax waxtaan yi xaw a tegaloo la waaye daal ci gàtt jàpp man te si mun taxaa mi nettali ma ko nekk loolu dafay wax ni na ngeen di jàng alquran ndax su ngeen koy jàng suñu borom da leen di boole ci ñoñam te bokk ci ñoñ yàlla jar naa jàng alquran nee ni leen jàng sama xasida yi ndax su ngeen koy jàng dama leen di boole ci sama ñoñ te may bokk ci sama ñoñ jar naa jàng sama xasida yi nee ni na ngeen fonk julli yu juróom na ngeen fonk julli yu juróom ndax ndigalal buur la
te def ndigalal buur dana tax jubóog buur waaw kay nan ko waxee ni ngeen fokk julli juróom ndax ndigalal buur la te def ndigalal buur dana tax jubóog buur nan la ko gërëm nee na ni ma na ngeen ormal te fonk sama xasaayid yi ne leen ne leen wóor ni sama xasida yi wutuloo ma leen ak dagg sama cër yi jox leen ko ñoom laa jëmale képp ne ma taal bii ma taal maanaam yoonam bi ma taal bii ma taal yàlla bindul ku ko mën a fay waaw taal bii ma taal ñun yàlla bindul ku ko mën a fay ne def sax teg loxo mi sax dana moom sëñ bi man ñi ko taal sax moo tax ko fay man kon yoon yi moom noppi na ci waaw loolu doy na yow xam naa la xam naa Cheikh Moustapha ngay xasida yi dama bëgg barkeel ay abiyat ngeen dégg ko fekke ko waaw bayat si rek sëñ Muntaxa dane woon daaw jéeg boo koy jàngati dafa ci fasal man mi si wasila sa bopp ak sa mbokki taalibe ndax sëriñ bi gërëm na njàng mi man mii gërëm naa ko te yàgg nga ci te mu ne ma kuy liggéey ci maire yi fanweeri at te mënu faa liggéey ci këyitub juddu bi boo ko démissionné waxin la xam daal ma ko waxee waaw ñoo koy liggéey ci maire yi fanweeri at te mënu faa liggéey ci këyitub juddu bi boo ko démissionné bàyyi xam naa waxin la waaw incha allah jërëjëf incha allah kon daal fas naa ki daal ci tàmbali jotaay bii di toog daal buñ fi jógee rek yàlla sukkandiku ci baaxu sëriñ bi ba jéggalu sunu lépp moom yàlla ba ñoo toppati dara dafa ne tabbi aljanna fas naa ci yàlla dogal ci nun nuy dëgg taalibe sëriñ Tuuba nu dund ki sëriñ Tuuba dee ki sëriñ Tuuba dekk ki sëriñ Tuuba yàlla ba suñ dara génn sëriñ bi yàlla ba suñ dara génn sëriñ bi yàlla ba suñ dara génn sëriñ bi waaw waaw léegi balaa tàmbale abiyaat yi gannaaw wax na waxtaane ba noppi mu des njàng mi léegi damaa bëgg ñu roy ma rek nu ko waaye ma ne rek bii moom ma yor bariwut waaye am na ñu yor bu gën a mag bii am na ñu yor bu gën a ndaw waaye nañ ma roy rek bu ñu ko dajalee ñu jox ko mu tàmbali abiyaat yi kon bu ko defee ñu teewal jërëjëf ñu jox suñu kilifa sëñ Mountakha Guèye pour que mu fas yéenee feeñal wax yéeneem. waajuram ak sama waajur bokkoon ji tërbiyu ko sëñ Fallou. ñëw rek dañ koy jébbal bis bi micro bi dañ koy jébbal ndax moom day borom pas-pas. ñun lañ waxoon bis bi waaye yàlla dawal otoom am ngànt dem gaaraas man nit sama daamar demee noonu bisu barkeelu kon nag noo ngi koy ziyaare baax di ñaan moom itam liggéey bi mu yor muy ful ko bi sun borom gën ko cee yàggal tam daje ceeg tawfeex yi Seexul Xadiim xam naa foofu la ñuy yemale kàddu yi rek jox ko mu jàng yéene waale na jërëjëf barke borom Tuuba la شغلي زيوا يمن خالا وليكن واقيمي يا خير منسل يوري ما خباسا تدبوي ربي زاب في فكري بك بخير طحامي يا خير ذكر قد جمع خير العلوم وخمع لي عيدا يومنا مني أزاد عوهمي أنت سب kon
jërë ngeen jëf waaw loolu moom fi murid la murid moom murid moom alhamdulillahi alladi an'ama alayna bil islami wal iman kon bu ko defee ñu teewalu jërëjëf ñu jox suñu kilifa sëñ Mountakha Guèye pour que mu fas yéene feeñal wax yéeneem. waajuram ak sama waajur bokkoon ji tërbeeyu ko sëñ Fallou. ñoo rek dañ koy jéggal bis bi micro bi dañ koy jébal ndax moom day borom pas-pas ñun lañ waxoon bis bi waaye yàlla dogal otoom am gànt dem gaaraas man mii sama daamar demee noonu bisu barkeelu kon nag noo ngi koy ziyaare baax di ñaan moom itam liggéey bi mu yor muy ful ko bii آمين سبقت غيري إلى الجنان مع النبي القرش العدنان يجدني عند مليك مقتدر كل ولي للجنان يبتدر أجابني الرحمن قبل الخلق 70,000 سنة بالحق يقول لي كن فيكون ما أريد وليس ينحوني شيطان